xamante ni dañuy def seen liggéey ba mu mat am ñoo xamante ne ni matal et loolu je pense que ci àddina bi yëpp la waaye ci jamono ji luñ ci gis mooy am na ci dérapage te loolu war nañ ci mën a indi saafara. d'accord yéen opposition ngeen bokk wala mouvance présidentielle. waaw ñun dañuy wax grand mouvement la relève li ñu tax a jóg mooy askan wi. comme ñëpp waaye ci doxalin ñun ci suñu positionnement dañu gis ni politique bi dafay yàq la yenn saa yi xel yi ba tax na lépp lu gouvernement bi def lu baax man su ma nekkoon opposition tey néew na ci dinañ taxaw ne lii de def nañ ko lu rafet la pour suñu réew. ndax li ngay gis mooy lépp lu gouvernement bi def dara baaxu ci. ñun nag jàppewu ñu noonu la ñu war defee politique. ñii ne ci opposition bi tamit ñoom jàpp nañ ni ñoom ñoo mën a indi coppite, ñoom ñoo mën a indi changement wala ñoom ñoo mën a indi lu baax ci biir réew mi. donc ñooñu ci seen aussi programme ak lu ñuy proposé ñun mun nañ ci gis lu ci baax comme lu ci bon moo tax ñu ne ñun dañuy jël li ci baax. ñun ñu doxalee ko defalee ko suñu projet ak suñu programme pour askan bi. d'accord léegi en attendant ñuy xuus dëggantaan ci yow ak sa mouvement. man defe naa ne egsi naa foo xamante ne nii damay tàbbi ci ñëw directement ci monsieur Samb. monsieur Samb naka nga envisager yow contribuer wu ci vie politique u réew mi yow mi nga xamante ne kenn nga ci membre fondateur yu mouvement grand mouvement la relève. waaw loolu question bi ma amal solo dëgg-dëgg la ndax ñun dañu nekk ay professionnels di yëngu ci diaspora bi ci lépp luy finance ak ñi ma àndal ci industrie. waaw ñu ngi ci nag ab diir ça fait plus de 15 ans. ñu nekk ci management bi liggéey ci entreprise européenne yeeg américaine yi. xam ni réew di doxee xam ni entreprise di doxee. ñu def ay jàngat fii ci Sénégal ñu gis ni comme ni mu ko waxee sànq régime yu fi succédé yëpp maanaam ci même anam la ñuy politiquer. et loolu yow boo seetloo ci wàllu administration nu muy doxee ci domaine yëpp muy ci institution yi muy ci direction yi boo duggee principe de fonctionnement bi changé wul trop administration bu lourd la boo xamante ne ni lépp ci wàllu papier la te jamono ngi dox lépp lu fi nekk copier-coller la maanaam dañu copier ñun ni tubaab yi lu ñu fi bàyyil ba pare changé wu ñu ci dara tandis que ñoom seen réew changé nañu plusieurs fois ñu ne ñun nag bu ñu ñëwee di politique il faut ñu indi lu bees il faut ñu indi lu ñuy wax du concret il faut ñu indi lu ñuy wax du pragmatisme ndax Sénégal bind nañ fi projet bu ne def nañ fi programme bu nekk. loolu rek laa lay xaaree. mais ba tey Sénégal bokk na ci réew yu gën a ndóol ci àddina bi. PSE yi nga xamante ne ni def nañ ko fi ak endettement bi Sénégal fu mu toll ba tey bougé wu li waral loolu nag mooy mécanisme de fonctionnement yi nga xamante ni nag modèle bu ñuy utiliser pour mën a gérer ressources yi loolu mooy problème bi. ñun nag le grand mouvement la relève dañu def benn programme boo xamante ne ni pour indi solution par rapport ak problème yooyu yëpp indi solution par rapport ak problème yooyu yëpp dañu ne ñeenti mbir d'abord mooy. dama koy tënkal de xanaa. dama koy tënk. du gudd. ñun dañu ne il faut de l'organisation. ci lépp looy def ci àddina. dafa war a am organisation. boo amee ressources yu doy te amoo organisation doo dem. boo amee ressources humaines yu qualifiées te organisé wuñu du ñu dem boo amee aussi matériel yu doy du ñu dem donc ñu ne dañuy ne wax li ñuy xam ne moom la ñu woowee organisation. beneen bi moom mooy méthode mooy yow naka ngay fonctionner. yow tey bu ñu la joxoon réew mi dañuy tënku ci méthode de management yu bees yi maanaam yow boo amee gouvernement wala nga am direction fan ngay jaar pour mën a contrôler seen liggéey pour mën a anticiper yenn dérapage yi nga xamante ni wàllu corruption yu wàllu népotisme bu ñu paree ci méthode dañuy dem ci li nga xam ne loolu ñuy wax transparence maanaam lu ñëpp bokk foog nit ñi xam ko ñu leen di rendre compte ci loolu ñu tëjee ko nag li ñuy wax performance mooy li nga xamante ni day permettre ngay def ay évaluation suivi ci projet ak programme yooyu noonu nuñ ko nar a doxalee nag. naka ngeen ko compter mettre en œuvre quoi. waaw loolu c'est une excellente question duñ koy mettre en œuvre mooy tey boo defee benn budget wu Sénégal 1/3 du budget wu Sénégal tey dépense yi la dépense wu fonctionnement état bi ëpp na plus de 1000 milliards. ñu gis ni 1000 milliards yooyu bu ñu xoolee direction ministère yi ñu xool
ministères yeeg direction yeeg yooyu ma jox la ci benn firnde rek tey Sénégal ci décret organigramme bi nga xamante ni noonu lay fonctionner am nañ ci plus de 300 directions loolu dafa bëri 1000 milliards ci ay dépenses de l'État dafa bëri. donc foofu nag moom am na ñu fi ñëwoon ñu wax lii. waaw naan dépenses yi dafa bëri dañ koy wàññi dañ koy rationaliser ba ci ngi fi toog nii dafa waxoon ay 25 ministres la am finalement il s'est retrouvé avec 40 et quelques ministres. mais xam nga lu tax. lan moo tax. ci méthode bi nga xamante ni noonu la ñu war a liggéeyee pour mën a réduire taayu ministères yi taayu direction yi ba tënk ko ci li nga xamante ni dina mën a am le même résultat ak ministères yi nga xamante ne ni moom ñoo fi nekk méthode boobu noonu du leneen lu dul ñu digitaliser le système de fonctionnement. souvent est-ce que nekku leen di juum ndaxte dafa mel ni yow seen gët yéen biti réew la ngeen fa dund. moom ngeen foog ne foofu fii mën na fi nekk. mais est-ce que terrain bii ak terrain bële bokk na parce que yaa ngi wax digitalisation ñun on est loin d'être à 100% digital donte ne ñu ngi koy utiliser est-ce que yéen a ngi bàyyi xel ci loolu la réalité. xam nga loolu li ngay wax dafay laal ñaari mbir. li ngay wax am na solo moom mooy contexte ñu nekkee fii. bokkul ak fële loolu benn la mais warul tere ñu commencer processus parce que àddina bi moo doxee noonu. mënuñu nekk ci ressources yoo xamante ne dafa maigre ba pare ñuy continuer di am taille de gouvernement yoo xam ne dafa yaatu ba pare duñ ci am résultat bu ñu soxla donc ñun dañu ne l'ensemble des ressources ci proportion bu rëy dañ ko war a jox développement comme amuñu ressources yu bëri il faut que ñu réduire il faut que ñu compresser dépenses yi te compresser dépenses yi mënoo ko def tant que defoo lu ñuy wax standardisation tant que defoo lu ñuy wax harmonisation maanaam loolu noonu yëpp nga tënku ci loo xamante dina la permettre foo mënti nekk yow nga mën a saytu benn ñaar ba ñetti direction wala ñetti ministère loolu kenn àddina bi fépp ñi nga xamante ne ñoom noonu la ñuy doxee muy entreprise yi muy dëkk yi ci loolu lañ nekk donc ñun mënuñ ci rëcc dafa nekk phénomène boo xam ne phénomène moderne la mënuñ ci rëcc donc dëkk yi nekk Afrique am na ñoo xam ne ñu ngi koy def boo demee tey dëkk yu mel ni Botswana processus la boo xam ne ni doo ñëw pour digitalité 100% mais di nga jël pàcc boo xamante ne ni nga digitaliser ko def ci accompagnement bu ci war def ci formation bu ci war xam nga ñun fii lu ñuy réeree mbir mooy Sénégal Sénégal du ñu nekk ci li nga xamante ni àddina bi di doxee gis nga am na expert yu wax ni fu mu toll nii par rapport ak changement ak technologie bi fu mu toll Afrique ci gën a avancé c'est-à-dire nouvelle technologie fu ñu toll nii ci diagnostic bu ñu def au niveau mondial Afrique moo ci gën a avancé Afrique dépassé na Europe dépassé na Amérique xam nga lu tax ndax ndaw yi fii dañ nekk ci réew boo xamante ni ndaw yee fi gën a bare te tey ndaw boo gis mi ngi ak téléphone am mi ngi ak application am mi ngi ak logiciel yi mais Sénégal application yi ñu fi nekk tey mën nga dem ci yenn réew yi Belgique wala mën nga dem ci yenn réew yi Europe doo ko fa gis. mais maanaam ñun waruñu xeeb suñu bopp man li ma jàppee loolu. mooy benn moment dañu xaw a xeeb suñu bopp ci suñuy capacité de réalisation ak suñuy parce que tey sénégalais yi ñu ngi fu ne ci àddina bi. am na ñu nekk fii am na ñu nekk fa. pour ñu bañ a xeeb suñu bopp man dafa am ñaari secteurs yoo xam te ne man su ma ko déggee ci yow. nga wax ma ci lu leer naññ ma xam ne teg nga dara ci suñu loxo ñun sénégalais yi. mooy wàllu éducation ak wàllu santé. waaw fi nga wax noonu ci ñetti programme pôle yi nga xamante ne ni ñun man moom laa fi wax léegi. premier pôle bi mooy capital humain. premier axe bi nga xamante ne ni ñun moom la ñu jàpp mooy axe prioritaire mooy santé ak liens sociaux. te dama la ko wax sànq dama la ne ñun politique bu ñu def bëgguñu mu méngoog politique bi nga xam ne jot nañ ko fi gis. waaw lan mooy différence bi lan moo koy. xam nga luy différence bi lan la mooy nga def programme ba pare di ko doxal. te yow mii toogaguloo amaguloo xaalis amaguloo appareil d'état. yéen a ngi koy doxal ñun ñu ngi koy doxal. naka ci naka. dañu nekk en partenariat ak benn ONG bu ñuy wax Marie Stopes ma leen di nuyu aussi di leen gërëm bu baax a baax ñoom ñoo ñu accompagner ci contrat de partenariat bu ñu signé ak ñoom maanaam ci lan. ci offrir ay consultations gratuites dans le cadre de la santé pour xale yi nga xam ne dañu am 0 à 12 ans bu yàggul rek semaine bi passé le 19 juin le 19 bi passé c'est pour là le 19 août def nañ ko ci Ziguinchor offrir nañu ay dépistage du cancer du col de l'utérus def nañ ko Malika def nañ ko Ziguinchor te bëgg nañ ko def fépp ci Sénégal donc prochaine étape bi Diourbel la loolu moom mooy benn au niveau de la jeunesse tenir nañu ay conférence ak ay séminaires yoo xamante ne ni xamal ndaw yi ñoom lan moo ci seen responsabilité. ci biir xanaa doo fi toog nag naan ma ay tenir nañ conférence tenir nañ ay kii sur col de l'utérus nag Mouhamed
non col de l'utérus ak li ngay wax ni bokkul de xaaral col de l'utérus c'est le plan kuy dugg ci élection locale nii déedéet nag man présidentielle nga ma jëm de. waaw mais présidentielle. man amaguma appareil bi li mu mën. mooy ma def sama programme. mais li nga fi wax ni yëpp ñeneen ñi def nañ ko. don de sang ak ay yeneen ak yeneen. jàppale li ma lay wax nii li ma lay wax nii lu weesu don de sang. lii ñii ñëpp def nañ ko li nga may wax nii. non li ma lay wax nii. li ma lay wax nii consultation gratuite ak yii nii yëpp nga fi wax nii waxagoo ma lu bees de. non waxuma la fi lu bees mais dama lay wax démarche bi. xam nga man mënuma la wax loo xamante ne ni tey ñun amaguñu capacité pour def ko. parce que lii réew rôle état la. état bi moom moo fi nekk pour saytu loolu. mais ñun lu ñu mën mooy ñu accompagner wax suñu xalaat wax li nga xamante ni noonu lañ jàpp ni lii boo ko defee dina dem. d'accord léegi moom mooy benn. yow kay li nga ma mën a poser question moom mooy li tax santé. ma ne la santé bi lii ak lii ak li moo ci nekk lan moo ci problématique yi ñu dañuy dem sur le terrain pour xam lan moo fa nekk bu fekkee ni am nañu besoin yi ñu mën ci agir dem nañu ñu ne ñu fii am na problème au dépistage ñun ñu agir ci loolu mooy action bu fekkee ni sur le plan de l'éducation ñun bind nañu programme ne ñu lii la ñu bëgg a def ñun suñu doole fu mu toll ñun ñu agir ci éducation bi bu fekkee ni dañu dem sur le plan du sport ñu ne yan structure sportive ñoom ñoo fi nekk fan lañ mën a agir xam nga politique lan la c'est de la volonté c'est de la générosité mënuñu fi wax tamit présence ci la bokk mais li may wax nii c'est du concret li may wax nii on est sur le terrain parce que li nga may wax nii association AIC bi nekk ci koñ bi sax moom lay def waaw mais mu ngi lay def mais xam nga tamit gis nga fii la ñuy réeree mbir gis nga mooy mbir yi du doy mukk il faut que mu nekk une association d'esprit de mouvement de personnes ak ñoo xamante ne ni ñoom ñooy kenn ku ci nekk. parce que xam nga moo tax ma laaj la loolu. sànq ci commencement bi da nga ne ma grand mouvement. waaw man boo demee grand mouvement maa ngi yaakaar ne yéen li ngeen di def dina wuuteeg li mouvement bu ndaw bi di def wala mouvement. waaw mais c'est quoi la différence entre grand mouvement avec mouvement simple yi. mais moom mooy lu ma nekk di wax ni. moom mooy approche bi nga xamante ne ni. mooy approche bi nga xamante ni tey approche bu bees la. c'est que li ma indi lépp dafa grave grand mouvement ba pare nga ne ma la relève. waaw mais man j'attendais que la relève ñëw génne ma feneen. mais xam nga ci biir waxtaan bi ba léegi nii. waaw yow da nga tënku ci lenn. moom mooy ba léegi nii. yeggaguñu ci pàcc yi nga xamante ne ni tey. non c'est mën nañ ci yegg nag fi ngay détaillé ndax. non duñu détaillé programme bi moom loolu day ça nécessite beaucoup de temps. non du ça nécessite pas wax naa la ko léegi tënk naa ko. ci ñetti mbir moom. tënk naa la ko ci ñetti mbir. léegi mën nañ ko détaillé ci pàcc yi nga xamante ne moo ci nekk. léegi dama lay noppal bu gaaw léegi leneen li. leneen li mooy ñu ngi liggéey ci formation professionnelle. gis nga jibi réew ñun dañu dëkk ci réew yi nga xamante ni dañu développé. am ci expérience ñu saytu ñu xool ñoom ni ñuy doxee. yoon bi bëriwul. benn yoon rek la. muy Sénégal muy Mali muy France benn yoon bi la. réew boo mënti gis lu koy doxal. ñi nekk ci secteur professionnel bi la. dëgg la maanaam agriculteurs yi maanaam artisanat yi tailleur yeeg yooyu. mais bu ñu xoolee Sénégal tey par rapport ak configuration wu ñi yore ñi nekk ci secteur boobu noonu il constitue presque plus de 99% ci information man ñi ma yor mooy tey bu fekkee ne am nañu réew boo xam ne ni 17 millions lañu ñu nekk 800 000 employés dafa ndóol dafa néew torop donc ñun lu ñu wax grand mouvement moom mooy il faut que ñu réduire pourcentage yi informel bi te nu ñu koy réduire mooy ñu accompagner structure yooyu noonu formaliser leen jox leen doole yokk seen salaire ba pare wàññi lourdeur administrative bi parce que yooyu yëpp dafa nekk ay mbir yoo xamante ne day indi gàllankoor ci structure yooyu noonu moo tax ba mënuñu formaliser wu moo tax ba mënuñu aussi état bi mënu leen reconnaître. d'accord ma bàyyi la nga le temps nga kii mais bon vision bi bëgg naa nga waxal ma ko en un mot wala une phrase nga ne ma suñu vision lii la en plus tamit la relève bi may gis man gis naa ko feneen am na keneen ku ma gis ku ne candidate la sax la laay wax mu bind la relève lan la yéen ñëpp ngeen xëccoo relève bi te relève bi ñun gisaguñu lan la relève bi jur. kan moo ci yor original bi. xam nga wala kan moo plagier moromam. xam nga liggéey boo koy def dara du tëb sotti gis nga mbir. da ngay construire fondement bi di ci liggéey ak ñi nga xamante ni tey ñoom ñoo bokk vision teg ambition bi di ko tëral di ci dox ba nga xamante ne ni ñun li ñuy wax la relève. authenticité bi ñun la. yéena ko moom. waaw parce que ñu ngi ci ñun dépassé nañu cadre mouvement ñi di wax la relève ak yooyu. slogan Anta Babacar Ngom.
waaw mais ñun dañu am parti bu ñuy wax grand mouvement la relève yaa ngi dégg donc bañ ko commencé c'est depuis 2019 du tey moo tax ma ne la ñun dépassé nañu yenn cadre yi la relève esprit la relève ambition la relève vision la te ci loolu laa nekk di la wax ni moom mooy ci doxalin bi ci démarche bi lan la ñu mën a def tey indi loo xamante ni lu bees la loolu nag mooy wax ji loolu rek mooy question bi te difficulté yooyu la ñuy am booy waxtaan ak sénégalais yi mais tey képp kuñ ci waxal wax la démarche ñun bu ñuy def moom mooy ñun on fait du concret mooy lépp lu ñu loo xamante ne bind nañ suñu programme dinañ ko fexe appliquer à la hauteur de nos moyens fii mënoo fi def lu kenn deful kenn mënu fi def loo xamante ni tey wax naa la ko sànq li fi manqué mooy application bi ak exécution bi ñun différence bi mooy lu ñuy proposer au niveau de l'approche yan nit ñoo xamante ni ñoom ñoo war a gérer programme yi yan méthode la ñuy utiliser pour que programme yooyu ñu mën ci am résultat ban suivi ak évaluation la ñuy mën a def pour des ressources maigres nga mën a am résultat yu mag loolu nag dafa laaj compétence ñi nga xamante ni ñoom ñooy doxal mouvement bi kenn ku ci nekk am na ci li ngay yëngu am na ci domaine bi nga xamante ni def nga ci say preuve loolu nag mënuñu def leneen lu dul proposer ko Sénégalais yi ne leen ñun ci lu ñu gis réew pour mu dox il faut obligatoirement que ci secteur professionnel bi comme ni mu ko waxee nit ñi mën ci gis seen bopp mais xam nga luy problème bi fii mooy laxisme mooy tey boo xoolee au niveau de l'administration Sénégal nu ñuy gérer l'entrepreneuriat Sénégal tey 75% des entreprises yi nga xam ne juddu nañu au bout de 3 ans tëj nañu lu waral loolu c'est parce que dañu nekk ci régime boo xamante ne ni mais l'administration est très lourde entre fële bu fekkee ne da nga am réew yi nga xamante ne moo nekk en Occident mais entreprise yi bu ñuy commencer mais kenn du leen laaj sax ñu fay impôt pendant 3 ans dañ lay exonérer te ñi nga xamante ne ñoom ñooy ubbi entreprise yi seen niveau de jàng soxlawul muy sori yow bu fekkee da nga am sa métier bëgg ubbi entreprise mën nga ko ubbi mais dañ lay accompagner nga ubbi ko bu fekkee da nga war a def sa déclaration soxlawul ngay dem jëli ay experts pour ñu defal la ko parce que yooyu yëpp dafay coûter cher léegi lu ñu ciy proposer maanaam ñu simplifier loolu yëpp dañ koy simplifier maanaam yow boo yoree sa entreprise boo mënee def encaissement décaissement ñu valider la ko ñu yóbbu ko ci fi nga xamante ne ñoom ñooy saytu entreprise yi c'est-à-dire fii dëkk bi lu ko yàq mooy ñi fi jàng intellectuel yi fi nekk saa yu ñu leen joxee pour ñu def yenn réforme dañ koy defee réforme boo xam ne nit ñi duñ ko comprendre structure yi fi nekk yëpp di doxal Sénégalais yi duñ ci gis seen bopp parce que duñu xam njëriñ bi donc dafay des communication ak accompagnement ak accessibilité pour ñu xam politique yi nga xam ne moom moo fi nekk même rek ma daanale foofu li tax ma lay wax loolu très rapidement parce que da ngay gis ni parfois dañuy wax réforme tey yow boo jëloon micro trottoir laaj ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci secteur d'entreprise ak entrepreneuriat nga laajte leen lan mooy jumtukaay yi nga xam ne loolu la fi état bi teg lan mooy rôle par exemple pôle emploi est-ce que ñu ngi leen di jàppale parce que ñun def nañ ko mooy li mu lay wax noonu ñun dañuy def wàcc ci terrain bi pàcc bu nekk ñu def suñu enquête bu ñu defee suñu enquête ba noppi ci boobaa nag la ñuy jëlee ñun suñuy résumé ba pare def li nga xamante ne ni mais gis jàngat bu ñu ci def mooy boo jëlee 10 personnes ci 10 personnes yooyu noonu mën nga ci am juróom-ñaar ba juróom-ñett ñoo xamante ne ni xamuñu ñoom la leen état bi war a mën a amal njëriñ te loolu foofu problème la moo tax yow foofu ni mu nekkee problème moo tax ma lay laaj naka ngeen compter promouvoir li nga xamante ne mooy l'action sociale ak défense des droits des Sénégalais surtout de la diaspora ndax dafa nga jógee waaw mais loolu moo tax ma ne la gis nga diaspora bi li fa nekk par rapport ak tey moom mooy association yi nga xamante ne ñoom ñoo fa nekk tey di fa yëngu di dimbali parce que amuñu benn institutionnalisation des associations ñun boole nañ ko ci suñu programme mooy lu ñu wax mooy il faut que état bi mën a reconnaître ci biir diaspora bi association yi fay néegu ñu mën a liggéey ak ambassades yi ndax problème yi ñu fay jànkoonteel yëpp tant que yow ci li nga nekk formalisé wuloo ko normalisé wuloo ko parce que association yi tamit benn mbir am na mooy kenn ku ci nekk yaa ngi sa côté te réew boo ko bëggee
boo ko bëggee doxal wala problème yi boo ko bëggee solutionner da nga koy solutionner à la source. gis nga problème Covid bi dama la ci jox exemple bu précis. problème Covid bu mu amee état bi dafa lever ay fonds jagleel ko diaspora bi. mais bi mu ko jaglee diaspora bi ci jaarale ko ci ambassades yi après ambassades yi ñoom du ñu xam ci yan kuréel la ñu war a mën a jaar pour que loolu war a mën a yegg ci ñiwaat ci ñi fa nekk. donc bu fekkoon ne association yi fa nekk normaliser nañ leen ba nga xamante ne reconnaître nañ leen au niveau de l' ambassade bu xaalis jógee Sénégal dem ci ambassade bi ambassade yi ñoom xam nañ fa la ñu mën a jaar pour optimiser résultats yi. xam nga Djibi. d'accord gis nga li nga mooy laaj fii depuis sànq ba léegi. waaw du leneen lu dul xam-xam ak bëgg-bëgg. nit ki mën na toog fii wax programme am wax bëgg-bëggam mais bu fekkee ne moom jëfewu ko moom ci boppam ci li muy liggéey ak ci nit ñi luñ ko mën a seedal mënoo ci am yaakaar. parce que concevoir est une chose mais appliquer en est une autre. voilà donc mi ngi noonu donc luñ fi mënti critiquer ak luñ fi mënti wax tey man li mu la mën a proposer lenn rek moom moo ci nit ñi mën a def moom mooy yow nga am ci sa analyse bopp gis jëfin bi gis doxalin bi. parti yi ngay wax nii ni proposé woon nañ fi wax nañ fi di def nañ don de sang mais ci biir parti yooyu noonu ak ci biir ñoom seen i doxalin est-ce que def nañu examen bi pour xool ndax ñoom jëfee nañ ko ba pare parce que wax ji dafa yomb. moo jaaxal ñëpp. voilà donc léegi mbir mi yow li ngay def moom mooy au moins li ngay wax nga jëfee ko te ñun ci loolu lañ nekk. alors fi mu toll nii man li ma lay laaj mooy au moment où yéen a ngi ñëw ngeen ne la relève alors que li fi nekk moom dañuy souffrir ci wàllu corruption ay insécurité yeneen ak yeneen surtout corruption moo tax ma la bëgg a xam yan mesure ngeen teg fi mu toll nii ci seen vision ci seen programme ngir au moins lutter contre la corruption ak assurer également ci l'intégrité dans les affaires publiques surtout ça. xam nga sànq dama wax benn affaire nga oyofal ko te dama jàpp ni xamoo fi may waxee. gis nga tey réew mi ma dara de. non bu ma jaxasee ak say militants. non xoolal. man kay woyofalu ma dara. dama lay laaj ngeen non Djibi dama la wax lu am solo. mooy lan mooy dama la wax sànq digitalisation. gis nga corruption. woyofalu ma ko dama la poser question. waaw non dama lay. non allez-y dama lay tooñ. waaw c'est-à-dire en fait xam nga digitalisation. te wax naa la ko gis nga yoon bi bëriwul. corruption népotisme. du leneen lu koy mën a régler lu dul lu ñuy wax ay process ay procédure nga tënk ko ci benn système boo xamante ne nit ñi dinañu mën a xool kan mooy def lan. loolu la ñuy wooyee digitalisation du leneen te ci digitalisation boobu noonu ma jox la ci yenn firnde Sénégal fu mu ci toll tey bokk na pratiquement ci juróomi pays yu ci gën a xarañ en Afrique. donc lu mën a nekk la mais dafa am ci anam bi nga koy defee. dafa am ni nga ko war a defee. dafa am ci anam bi nga koy defee dafa am ci zone yoo war a commencer ak ci zone yoo war a terminer ak ñi ko war a doxal. donc ñun bu fekkee ne dañu ne ni fu mu toll nii dañu war a dem ci digitalisation ndax réew yi développé yëpp wàññi li nga xam ne mooy guerre mënoo ko def leneen ci lu dul digitalisation bu système bi. mooy fonction publique bi nu muy doxee gouvernement bi nu muy doxee direction yi nu muy doxee muy police bi muy gendarme bi mais. ci bi da ngay dem commissariat ba tey boo demee dañ lay enregistrer nga bind papier yi def ko ci bureau yi mais tollatuñu ci époque boobu. dañ toll ci époque bi nga xamante ne ni ci wàllu santé ci wàllu administration ci wàllu économie ci gouvernement beeg et ci institution yi lépp war nañu mën a centraliser données yi parce que loolu daf lay jox efficacité ci sa liggéey da ngay am information bi à temps. te da ngay am lu ñuy wax productivité c'est-à-dire yow boo nattee ni li ngay liggéey doyul. di nga mën a xool ci yan stratégie ngay teg pour que loolu nga mën ko yokk. donc c'est un passage obligé. kenn mënu ci rëcc donc numérisation boobu noonu moom mooy mën a tax parce que gis nga nit xaalis boo joxee nit xaalis ak nga sant ko liggéey bu dee tubaab sax bu dee beneen nit sax mun na jëfandikoo xaalis bi mais li tax du ko jëfandikoo c'est que da nga koy tënk ci benn procédure ak lu ñuy wax process ba moom du gis xaalis bu ko waree laal sax dina am ay 2 ou 3 validations. boo seetloo xam naa ne sax gis nga ni ma la tënkee nii moo tax xam na waxtu wee gàtt lool sax mais am naa fi benn émission boo xamante ne nii yéen candidat à la présidentielle yéen rek laa ci dajal ngir ñu gën a nag dugg ci mbir mi benn par benn ñu càmbar ko moo tax bon dama lay bàyyi rek ndaxte waxtu wi xooj nañu ban message ngay adressé ñi nga xamante ne ni ñooy sénégalais yi lay seetaan en tant que candidat à la présidentielle 2024. waaw jërëjëf message bi nag dañ koy jagleel vraiment le peuple sénégalais ndax gis nañ ni am na njaaxare trop fu mu toll nii ci par rapport ak lii xew ci réew mi et que di leen wax ni nii jafe lu mu am jafe-jafe ci biir réew mi am na ay solution yoo xamante ne ni tey
le grand mouvement la relève mën na ko fi indi. espoir bi c'est permis ñun dañ jàpp ni lépp loo xamante ni aajoon na ci développement aajoon na ci changement ak ci transformation ñun yelloon nañu ak am nañu les capacités ak l'expérience qu'il faut pour pouvoir ñu mettre ko en place. donc dañuy wax ni sénégalais yi yëpp nañu xam ni Sénégalu tey ak Sénégalu suba. dina nekk Sénégal boo xamante ne ni nit ñi mën nañ ci gis seen bopp. waaw te luy indi loolu nag moom mooy ñu concentré wu ci développement bi. waaw mooy lan mooy nit ki mën a bu suuree mën a lekk ba suur bu feebaree mën a faju mën a am logement mën a dem jàngi mais nag loolu du ay wax xam nga wax ji mooy lan. koy matérialiser li nga wax. non seulement matérialiser mais dafa war a feeñ. ci budget wu li nga xamante ne moom mooy état mooy ñu jagleel ko le maximum ba pare jox ko ay nit yu xarañ pour que ñoom ñu mën ko doxal. comme ñu mel ni yéen jaajëfal nañ la bu baax a baax. waaw ñu ngi lay sant bu baax. Mouhamadou Samb njiital grand mouvement la relève. waaw bokkuleen ak beneen la relève. déedéet. jërëjëf non boobu moom mooy loolu. dinaa la dalalaat fii incha allah. ci émission bi ma lay wax nii ndax yow bëgg naa nga nekk sama premier gan ci émission boobu noonu. waaw dañ koy nekk parce que cooli mooy fu mu toll nii Sénégalais yi dañu bëgg a gis lu bees. c'est-à-dire au-delà de wax ji. mooy lu ma wax sànq. moom mooy nit ñi di wone li nga xamante ne ni nit ñi mën nañ ci jàpp espoir parce que espoir rek lañ mën a joxe fu mu toll nii ndax. bu ñu demoon tey ba nga xamante ni jot nañ ci appareil bi bu boobaa dinañu mën a waaye tamit teewul li nga xamante ni yàlla jagleel na ko ñu mën ko partager. réew mi dafa soxla ñu am xam-xam te yow yaakaar nañ la ci ndax benn nga ci ndaw yi nga xamante ne ni am nañ ci yow yaakaar jaajëf. jërëjëf merci beaucoup Mouhamadou Samb nekkoon nag tey jii suma gan ci émission rendez-vous de Sénégal 7 gis ngeen ko candidat à la présidentielle nekk nag njiital mouvement bi ñuy wax le grand mouvement la relève.